Sénégal, Mauritanie, Cap Vert et Guinée-Bissau. Dano ubi sunu waxtan sunu ndaje ak récolection manam besub ñaan ak deug yalla sunu liggey ak sunu njobotu jangu ni ngeen ko gisse ma seigneur José Kamnaté modi sunu njit bu bes bi manam sunu président mo ubi mo tijji ndaje bi andak ndaw pape François madame Nosbi ci sunu ñenti rew yi di monseigneur Michael Bandakh monu jotali nuyo ak ngeerum pape bi jemalé ko ci chrétien yépp dundé sunu rew yi pape bi mu ngi rafetlo taxawayu jangu bi ak séni bu rafet bi chrétien yi di dundé rafetlo na itam djoko bi dox ci diganté Vatican ak réw Mauritanie manam relation diplomatique yéru sos nungi sante yalla bu baakha ba andak jangou catholique bi nek kaolak minou tanal légui njit bu bes di monseigneur Martin Boukartine ñu koy ndokkel diko ñaanal diko agali ak bané ci suñu kurel diko yéné liggéey bu tedd té rafet dinañ ko fal gaaw biñu dëmmal di ñaari fukki fan ak ñeent ci wër wilé wëru novembre at mu nek danuy faral di bind ab bataxel ndax joxogn chrétien yi fiñu wara djublu ci koor gi reen nu ñaax leen ci ngëm gu mengo ak jëf yu rafet ci seen dundu bes bu nek ci dundu bu mengo ak ngëm gi nu yéene di leen wax ne ngëm ak jëf dano wara mego waxtane nanu itam election yi rew yi rewum Senegal ak rew Guinée Bissau di wajal ni ngeen ko xamé mbir election defa doy war liñu war ñun kilifa yi jitt yi monseigneur yi moy ñaar ndax ñepp jital njeriñu askan wi ak jambi rew yi nu ngi o ñepp ñu bayyi ci xel ñaan ñi fété wo organisation bi ñu def lepp be lepp leer aw yoon té ñepp and ci ak dal njitu rewmi di président Macky Sall dalal nañu ñu koy sante bu baax djébal nañu ko suñu ndial gannaaw bi Bruno Diatta kenn ki do topoto protocole yi gan yi ak sen teral ak sen agali gannaaw bi Bruno Diatta genné aduna momi bokkon ci ñu gëna ragné ci ligéyu rewmi yalla ko yalla xare aljanna nungi djebal nañu itam ñitu rew mi suñu ndial diko djebal serigne si yeb musulman yi rawatina wadjasa gannaaw nopaliku calife bu mag bi di mam bu kunta wacce na liggey nako yalla delo liggeyam ak ngebam seddo nañu ak président bi suñu liggéey ak suñu xalat itam ci doxalinu suñu réew yi and ak mom ñaan nañu ñaanal suñu réew yi ndax ñoo gëna jëm kanam ci benno ak jamm.
ñungi amal mawlout ci suñu réew yi ak ci dëkk yu bare motax nun mo seigneur yi ñungi ndokel serigne si yépp musulman yi di ñaan ndax ci xewté wu tedd wi lé yalla wacce barké bu nek ci seen kaw doli réew yi sédal xol yi yokko jamm waxtane nañu itam suñu université mi ñu tudd ci kaw bi ñu wara samp falé bi ñu samp ci Coubalan ci Casamance jafé jafé yi tarnañu bé tax liggéey bi tambalé wul bu baax wayé ñu ngi ñaan di yaakaar né lepp dina antu ak jamm ñu ngi gëreum kilifa jangu bi nek fi Dakar archevêque bi monseigneur Benjamin Diaye ak mbolom chrétien yépp labé ak sori ak laïc yi ak ñepp ñukoy jappalé ci liggéey bi ci agali bu rafet bi mu ñu agali filé ci Dakar ñu ngi and itam di gëreum di ndokel ak di gëreum sœur yi ñu tuddu adoratrice ndégé ki len sos sen fondateur mom le pape bi né war nañu ko téral ni ku sel manam canonisation dinañu amal messe bi dimanche di tej itam suñu ndajé ñu ngi gëreum kilifa yi kilifa réew mi jitt yi ak ñepp ñi yoré karangé ak bëpp mbir ndax yombal suñu ndajé bi dé ñu ngi ñaan yalla mu wacce barkem ci suñu réew yi ci kaw Sénégal Mauritanie Cap Vert ak Guinée-Bissau.